daam sëy nee na waa ji nga xam ne dafa juddu nekk góor baayam tudde ko turu góor mu màgg changé def boppam jigéen loolu lu ci lislaam wax. xanaa araam lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wala mu foofu rëbb na góor guy niru niru jigéen ak jigéen ju niru niru góor te mu ñaar ñëpp rëbb na leen rawatina nag soppi bindu suñu borom moom dafa xaraam ni nga xamee ne yett bëñ bi mu ñëw araam na jokk karaw araam na wat genn wàllu bopp maanaam jëbi araam na lépp luy soppi bind nit ki araamal nañ ko kon luy soppi melaw góor yóbbu ci melaw jigéen lu xaraam la luy soppi melaw jigéen yóbbu ko ci melaw góor lu xaraam la yemul ci xaraam ñooñu yëpp dañ leen a rëbb yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne la'ana Allahu al-mutafallijata wal mutanammisata wal wasilata wal musilata lahu aw kama qala alayhi salatu wassalam kon yooyu araam la lu mat a wattandiku la